Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen baalu xaq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu gën a tënku ci bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu xam ko te di ko def te lim nuy tere ñu xam ko te di ko sori te xam ne sunu jàmmi àddina ak sunu muccuk àllaaxira mi ngi tënku rek ci ñu xam li nu yàlla digal ñu def ko te xam lim ñu tere ñu sori ko. mbokk yi dañuy fàttali ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci weer wi tañ fi doon waxtaane ca ajuma jee weesu te waxoon ci lu bari ñi fàttali rek ne bis yu baax a woor la ci képp ku ko man bis yu baax a def gépp jaamu yàlla lépp lu baax bis yii nga nekk bis yu am solo la ndax loo ci def rek suñu borom dana la ko fulal mu àgg foo xam ne mën naa kawe sa njort kon nañ ci gën a yokk suñu yitte gën cee def farlu ci di ci góorgóorlu bu baax a baax ci diggante woor ak julli ak saraxe ak jokk ak bokk ak mboolem yu baax yépp rek lépp loo xam ne daal xam nga ne lu yàlla santaane la nga def ko ci beneen jamono def ko ci bii jamono bokk na ci yi gën ndax noonu ñu ko waxee woon ca ajjuma jee weesu yàlla moom mooy bind mooy tànn ci lim bind def leen ñu gën yeneen yañ dendal moo tànn moo boole nag weer wi ñu nekk ci weer yi nga xam ne dafa leen a tànn muy weeri jaamu yàlla muy weeri ngëneel kon nañ ko gën a fonk te def ci yitte bu baax a baax rawatina nag woor ci moom ñu farlu ñëpp daanaka weer wépp dañ koy woor gaa yu farlu yi weer wépp dañ koy woor waaye ku ko mënta woor itam nga fexe ba bari ci ay bis yoo xam ne danga ko ci woor. naka noonu itam ñuy ndokkeel mboolem jullit ñëpp ci bis bu màgg bii nga xam ne moom lañ romb démb sañ ci doon fàttali ko soxna su tedd sii di soxna jaaratullahi maam Mariama Bousso di ci ndokkeel jullit ñëpp waaye di ci ndokkeel taalibe murid yëpp waaye di ci jagleel nag soxna yi seen ndokkeelu bopp ndax mel na ne bis bi moom seen bis la ñoo ko moom te mel na ne itam seen taxawaay ràññiku na ci wane nañ ko bu baax a baax. loolu moo ñu yóbbu tey waxtaan bi dañ koy jëmale ci taxawaayu jigéen ci lislaam lu ñu wax sax ci lislaam waaye ci àdduna manees na koo waxee noonu ndax ku jàng alxuraan ta di ko settantal da nga gis bu baax wàccuwaay bi nga xam ne suñ borom jox na ko soxna yi jox na ko jigéen ñi mu bari loolu lu muy wax ci alxuraan di ci leeral lan mooy seeni xaq lan mooy seeni warteef yëkkati seen mbir defal leen teraanga ju ràññiku joo xam ne lu jiitu lislaam di ñëw amuñ woon jooja teraanga rawatina nag ci jamono bii nga xam ne ci la sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war a feeñ jamono lislaam andi leen loo xam ne daf ca sonne seen mbir sonne ku mat sëkk jox leen itam ay liggéey yu ñu war a def liggéey yu am solo yoo xam ne kenn mënu leen caa wuutu ñoom rek ñoo ko mën a def ngir ñoom ñooy fondement wu wépp askan woo gis ngir ñoom ñooy ñi nga xam ne kéemaanug yàlla gi mu denc gi mu def nga xam ne doomu aadama ni muy yokkoo ak ni mu mën a nekk ci kaw suuf di fu wutu boromam la cay kéemtaan ga ca gën a rëy ci moom soxna si la ko suñ borom denc ku mel noonu nag ngir mu xam wala ngir mu taxawee ci warugar wi nga xam ne moom la war a def ci kaw suuf mënta ñàkk ci moom mu am ab taxawaay boo xam ne dana ko def ci fexe ba xam ak xàmmee fexe ba am yar bu rafet fexe ba am jumtukaay yu doy yoo xam ne rek dana mën a tax lii nga xam ne moom lañ ko sas mu war koo taxawee ci kaw suuf mu mën koo taxawee ci anam gëm gën a rafete kon dana jaadu ci moom bu màggalu Poroxaan ñëwee ba jàll moom mu jàng ci moom soxna si mu jàng ci lu bare bari ci jéem a fàttali ko ak jàng ci jéem a xool doxiinu soxna si yi nga xam ne moom lañ doon màggalal mu xool aw doxiinam jéem ko roy ngir ku ko mënta roy ba mel ne moom itam boo ko royee da nga raw say morom yi nga xam ne royuñ ko woon waaye boo dana baax itam ci soxna si mu xool bu baax taxawaay bi nga xam ne
jigéen war na koo am wala jigéen amoon na ko ci lislaam ak ci askan wi ca bu yàggoon ak ci bi fi jamono tollu tey loolu mooy tax mënta ñàkk a jàng ni ma ko waxee léegi jaar-jaaru soxna si ak ñu mel ne moom booy xool lu jiitu lislaam ak bi lislaam ñëwee ak ba fii ñu toll ci Sénégal fenn fu ci nekk rek jigéen ñi mën nañ caa am ay royuwaay yoo xam ne buñ ñu xoolee ci ñoom jël seeni doxin di ko jéem a doxe danañu mel ne ñoom mbaa buñ melut ni ñoom itam danañ soppi bu baax a baax jamono mën nañ ko tàmbalee ca la jiitu lislaam di ñëw alquran tudd na ay soxna yoo xam ne seen taxawaay ak seen melokaan tax na mu tudd leen ngir wane ne ñoom royukaay yu mat sëkk ay royukaay lañ ci anam gum mën a doon mu njëkk caa tudd ummu Muusa mooy yaay sayyiduna Muusa alayhi salaam yàgg nañ fee waxtaanee jaar-jaaram taxawaay bu mat sëkk bi mu am ci bi nga xamee ne Firawna mi ngi rey bépp xale boo xam ne juddu na ca jamono booba waaye itam ñu jàng taxawaayu soxnas Firawna ñu koy wax Asiyatu dafa doon ku gëm yàlla te nekk ak Firawna mi nga xam ne mooy noonu yàlla bi gën a rëy waaye loola teewut téye na ak ngëmam téye pas-pasam doxal diineem ca anam gëm ko war a doxale te la ko ca fekk lépp itam mën na koo muñ te yàlla tax kon kooku itam baax na soxna yi jàng histoire am ba xam ko ndax dana leen may ñu gën a xam nu ñuy taxawee rawatina nag boo xamee ne dangaa toll ci diggante boo xam ne diggante xat-xat la am na beneen soxna boo xam ne alxuraan tudd na ko mooy doomu Shuaybu mooy ki nga xam ne moom la Sayyidina Muusa mujjoon takk muy soxnaam ni ko alxuraan nettalee Sayyidina Muusa bi mu génnee fi Firawna nekkoon di ngir rawale boppam jëm Madyana dafa dem ba ci yoon mu romb ab teen boo xam ne mbooloo mu bari ñoo fa nekk di root waaye ñi ci teen bi ñëpp ay góor lañ ñu am doole lañ mu seen fële nag ñaari soxna yu beru ñoom ña nga toog nale ci benn taatu garab dugguñ ci biir mbooloo mi Muusa laaj leen lu leen tax a toog fii ñu ne ko ñun sunu baay day mag amut kàttanu ñëw ci teen bi di root te ñun rek la am te mënuñoo jaxasoog góor ñi ci teen bi di root moo tax dañuy toog fii ba ñu root ba àggal ñun ñu door a root Muusa yàlla daf ko bindew muy ko am kàttan ko am doole mu daal di dem daal di leen di rootal ñu wëgg seenu jur ñu dem bañ demee nag kenn ci jigéen ñooñee moo wax Sayyiduna Shuaybu wala saaxib Madyana ne ko kii nga xam ne moo ñu doon dimbale day boo ko jëloon ngir mu liggéeyal la nga fay ko dana doon ko am njariñ yaa abati stajirhu inna xayra man istajarta alqawiyu lamin jël ko mu liggéeyal la nga fay ko ndax booy wut ku la liggéeyal nga di ko fay ka ca gën mooy ko am doole te ko wóor te moom soxna si jàng na ci diggante bi mu ànd ak Seydina Muusa maanaam bi mu leen di rootal ak bi mu ne ko kaay wuyu sama baay ngir mu fay la li ñu defal diggante boobu jàng na ci moom ne kii ku am doole la waaye ku wóor la nit ku jub la moo tax mu wax baayam ne ko boo ko jëlee ngir mu liggéeyal la dana la amal njariñ kooku itam soxna soosu seetlu boobu mu am ci Seydina Muusa dafa tax ba soxna yi war nañoo jàng histoire am bu baax ñoom it dana leen mën a dimbale ci seen taxawaay ci yu bare bare waaye Sayyidatuna Maryam ibnata Imran nga xam ne suñu borom tudd na ko ci alxuraan day mel ne sax aw turam ci lu leer moom rek moom la ci moo ñëw moom la aw turam ñëw ci lu leer ci alxuraan ci jigéen ñi muy borom moom it jaar boo xam ni bu mat a jàng la te soxna yi bu ñu ko jàngee ba xam ko dana leen gën a dolli lu bari bari ci seen taxawaay ak ci seen doxalin. boo ñëwee ba lislaam di door a taxaw itam am na fa ay soxna yu am taxawaay yoo xam ne soxna yi war nañoo jàng seen taxawaay ba xam ko ngir loolu lépp dana mën a tax ñu xam nu ñuy jëflanteeg seen jamono nu ñuy jëflanteeg seen waa jamono ba taxawaay bi leen war ci seen askan ak seen njaboot yi ñu nekk ñu mën koo def te anam gëm gën a rafete te loola ba nu cee njëkkee tudd Sayyidatuna Xadija nga xam ne laata Sayyidina Muhammad di woote kim doonoon ab commerçante bu am dignité bu xam boppam waaye bu mën a liggéey itam
bi l'islam ñëwee moom moo njëkk a gëm sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom kon kooku am na jaar-jaar am na siira boo xam ne soxna yi war nañ koo jàng ba xam ko bu ko defee rek dana leen mën a yokk ab taxawaay bu baax a baax sayyidatuna Aïcha nga xam ne ginnaaw sayyidatuna Xadijatu mii moom la sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk a yoraat ci soxna moom it mu doonoon ku borom xam-xam bu mag a mag boo xam ne bari na lool ci saxaaba yi ci mag yi diine yi ñoo xam ne sayyidatuna Aïchatu mii moo leen jàngal lañ xam ci diine moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne li ëpp ci genn wàllug seen diine mën ngeen koo jànge ci soxna sii kon kooku itam baax na ci soxna yi ñu jàng siiraam jaar-jaaram bu ko defee dana tax ñu xam bu baax a baax seen doxalin. naka noonu bari nañ lool ci jamono yooyu waaye boo ñëwee ba fii ci Sénégal itam am na fi ay soxna yoo xam ne soxna yu mat a jàng seen histoire la ngir seen taxawaay ci wàllu yépp nag bu dee ci démb ak tey bu dee ci wàllu politique ci wàllu yar ci wàllu mu mën a doon am na fi ay soxna yoo xam ne soxna yu am taxawaay lañ yoo xam ne ku jàng seen jaar-jaar ba xam ko dana la dolli bu baax nga xam fi ngay teg sa tànk nga xam ni nga war a doxee. boo jëlee ci wàllu politique ñi ñu doon wooye ay lingeer yi Waalo Kajoor ak Bawal soxna yooyu nga xam ne dañ daan doon ay kilifa di jiite amu nit di ko doxalin yoo xam ne mucc ayib la soxna yi war nañoo jàng seen histoire jàng seen jaar-jaar bu ko defee dana leen dolli ñu gën a xam nu ñuy war a taxawee ci tey jii. boo ñëwee ci wàllu yar ak xam-xam ak diine boo jëlee sunu maam soxna Asta Waalo mii waajuru sunu maam jii ñu doon màggal démb ñoo ñaar doy nañ ci sëkk ku jàng seen histoire jàng seen jaar-jaar xam fi ñu jaar da nga xam ne da nga ci amee loo xam ne da nga ca mën a xam fi ngay teg sa tànk da nga xam ni ngay mën a saytoo sa njaboot da nga xam ni nga xam ne boo ni taxawee da nga amal njariñ sa société da nga amal njariñ sa askan wi nga xam ne ñoom nga nekkal. kon dañoo bëggoon a wax rek ne màggal soxna si lu am solo la waaye màggal gi daf cay bokk ñu jéem a jàng lan moo doon aw doxaliinam lan moo doonoon ay jaar-jaaram nan la doon jëflante ci digganteem akub sëriñam digganteem ak i dëkkandoom digganteem ak i bokkam loolu ku ko ci xam te jëfe ko rek boo àggut fa soxna si àgg itam da nga ca am lu bare yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réew jullit yépp te yàlla barkeel na nu suñuy yëngatu te yàlla jéggal nu suñuy bàkkaar te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin